ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokki julit yi mbokki talibe yi yéen ñi nga xamee ni si jàng ak yar seen doom yarub lislaam yitteel na leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu nuyoo ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit ñaanal ko fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram ci njiitul Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul président UCAP université Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Salihu Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul directeur général bu institut Al Azhar ak mboolem waa direction générale bu institut Al Azhar gépp Serigne Diadia Sow président parents d'élèves yu institut Al Azhar Cheikh Ahmadou Mbacké ca Ngaye Mékhé Serigne Momar Fall directeur bu institut Al Azhar centre Cheikh Ahmadou Mbacké ca Ngaye Mékhé mooy ànd ak waa direction ba ak mboolem jàngalekat yépp di sant yàlla bu baax ci ndam li nga xamee ni yàgg na leen koo may te at mu jot ñu koy gis bu baax a baax a baax ñu ciy sant yàlla bu baax ci ndam yi ñu am si examen yi weesu ngir examen baccalauréat bu état bi am nañ ci juróom-ñaari mention bien am ci 19 mention assez bien centre bi nga xamee ni fa la ñu nekk na tem muy centre Mourad Ndaw nekk ca Ngaye Mékhé ñeent yu jëkk yépp bàyyi ko ci ñoom muy première deuxième troisième quatrième ci wàllu examen BFEM bi nga xamee ni moom la institut Al Azhar doon organiser boppam Sénégal gépp institut Al Azhar Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé jël ci première ak mention excellente ak soxna suñuy wax Nogoy Diop ñu koy ñaanal jàmm ak xéwal ba loolu waral fépp foo dem ci àddina bi gis fa ay élèves yoo xam ne ñoo ngi bàyyi ko ci institut Al Azhar centre Cheikh Ahmadou Mbacké bu Ngaye Mékhé ñu nekk fa di wéyal seenum jàng te bokk sa ña fay jiitu gën caa ràññeeku muy Tunisie Égypte Turquie France Maroc ba ci Arabie Saoudi foo dem fekk fa ay donga yu bàyyi ko foofa di fa jàngee ak ay donga yoo xamee ni foofa la ñu jàngee ba jóge fa ñëw dellusiwaat ci réew mi di jàppale seenu askan loolu lépp institut Al Azhar centre Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé di ci sant yàlla bu baax di sant waajuri donga yi nga xamee ni ñoo leen jàppale ba tax at mu jot ñu am ndam yooyu ginnaaw loolu nag ñu leen di xamal ni inscription bi door nañu ko fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre 2024 bis bu set ñoo nga fa li ko dalay 8 heures ci suba ba 13 heures équipe pédagogique bi nag muy ñi nga xamee ni ñooy jàngale convoqué nañu leen dinañu ubbi ñetti fan ci weeru octobre 2024 njàng mi ñu fas yéene koo door juróom-ñaari fan ci weeru octobre 2024 loolu nag ma ngi yitteel jardin bi muy section yëpp élémentaire bi moyenne bi ba ci secondaire bi bu dee annexe yi nga xamee ni ñoo ngi wër Ngaye Mékhé te aju ci direction bi fas yéene nañoo ubbi le 4 novembre 2024 képp ku ci bëgg am lu la gën a leer di nga mën a jokkoo ak ñoom ci 77 805 51 59 wala 77 854 33 49 wala 77 627 68 99 wala 33 955 52 44 institut Al Azhar centre Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé si njiitu directeur Serigne Momar Fall ak personnel bi nga xamee ni ñoom la àndal ñoo ngi séntu ñëpp tey sant ñëpp di feddali kóllëre ak mboolem waajuri donga yëpp di xam le ni ubbi nañu seeni buntu ngir mboolem donga ya fa doon jàngee ak waajur yi nga xamee ni dégg nañu résultat yu am solo ak manoore yi nga xamee ni école bi yàgg na koo am ba tax ñu bëgg faa andi seeni doom ñoom ñëpp ñoo ngi leen di séntu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp année scolaire yi jàmm ak xéewal ak institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé ak réer ak i jafe-jafe ngir foo yóbbu sa doom ñu jàngal ko yar ko jeex na takk ñoo ngi séntu ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu